mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bés cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokk taalibe bi yëpp mën see jëriñ. aouzu billahi mina seytaani rajim rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare yéen ñi bàyyi xel ci Daara Ndiaye TV ak Fawaaidou Daarayni TV mu mel ne ñoo ngi fii ci kër Serigne Xamsatu Mbàkke Jaalibatul Maraaxib ci bis bi nga xamante ni kuréel gi di woo Fawaaidou Daarayni ñoo ko organisé muy bis boo xamante ni dañu ciy bind ab kaamil maas ko def ci lépp lu ñu war a def jébbal ko Serigne Mountakha waaye tamit di ko def ci ndigalu Serigne Mountakha tey ji yaakaar naa ni mënees naa wax ni mooy ñetteel bi yoon wala ñeenteel bi yoon boo xamante ni kuréel gi moo ngi taxaw lu mel nii nga xamante ni dañuy bind ab kaamil maas ko def ci liñ ci war a def lépp waaye tamit mbooloo mu takku di ko def ci ay góor ak ay jigéen nga xamante ni bokk na ci liñ koy waajalee bu ne suba la kuréel gi ñenn ci commission bi nga xamante ne ñoo yor organisation bi dinañ ñëw lal sijaada yi indi daay yi indi xalima yi nga xamante ni di buñ xëy suba kenn ku ci nekk da nga jawal fa nga war a bind rek toog bind la nga war a bind incha allah loolu ne lan bëgg a àndal wan leen ko maanaam lépp loo xamante ne kuréel gi da koy taxawee ci biir kuréel gi tamit am na si ñoo xamante ne ñooy topp mbind mi ginnaaw bi nga xamante ne bindkat yi bind nañ ba noppi am na si ñoo xamante ne ñooy wéral mbind mi saytu ko bu ko defee sëñ am sa ñëw ñu jébbal ko waaye tamit kuréel gi dana ko jàng ci jotaay bi ñetti yoon ngir maanaam xëy na leen li nga xamante ne ay faute la yoo xamante ne jotu woon a gis su boobaa danañ ko mën a corriger foofu njëkk muy dem ci Serigne Mountakha kuréel gi di Fawaaidou Daarayni nag kuréel la goo xamante ne maanaam bindkat yi borom Tuubaa lañ tudd nga xamante ne ñooy kuréel gi nga xamante ne ñooy liggéeyal sëriñ bi ci wàllum mbind ñoom mel waxee rek kuréel gi yaakaar naa ne am na ay góor waaye tamit am na ay jigéen kuréel gi tamit nekkul bind kër am si ñoo koy taxawee lu mel organisation bi ci wàllum sécurité bi ci wàllum cuisine bi waaye tamit ci wàllum li loo xam ne mbooloo di dajee mënu faa ñàkk rek kuréel gi loolu lépp am na ko waaye tamit kuréel gi moo ngi tàllal ay loxoom ci képp koo xamante ne am na yéene ànd ak liggéey bi incha allah kuréel gi ñoo ngi la si woo kuréel gi maanaam lépp rek li ko waral lépp mooy liggéeyal Serigne Touba waaye tamit rawatina ci wàllu kon na xam na ne Serigne bi maanaam karaamam mooy mbind ndaxte karaamati xattu yi di la wax kon yaakaar kuréel gi mooy kuréel gi nga xamante ni ñoo koy liggéeyal ci wàllu mbind kon incha allah lu nga xamante ne am nañ yéene yi fas yéene koo ànd ak yéen ci bis bi ci ni koy commencé ba ci ni nga xamante ni noonu si ñam sa ñëw ñu jébbal ko liggéey bi incha allah kon mënees ngeen ñoo topp ci lu Daaru Ndiaye TV waaye tamit ak ci Fawaaidou Daarayni TV وتفسيرا من الجن والبشر رفعت سكورا عن المخلد لباق ما در الذي حازه القدر فساد خير الخلق أبدا قصائدي وكوني عبدا خديما له
وزدت رباحا لم يكن قد مثله للذي كوني حبيبا له استهل صلاة الذي لكوني خليله على من به والبر والحذر مناعات رب الأرض زيادة معايبه بجاه الذي من علوا مدر رباهي في إقدام بغير الورى بدا وفي كل سال زين قلبه وفي سفر صلاة الذي فوق وأحمد السفا عليه كما فاق البريات مصطفى فرحت بأن الله على رب خيره وأن ابن عبد الله أعلى من اختفى رضيت بأن الله علي خالد به بشارات باغ فمعناه به انتفى محمد المختار وعلى مقدم لدى منزل الأدلو به منه مصطفى دعاني إلى مدين نبي مساعدي ok mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen ñi ñuy bàyyi xel ci Daaru Ndiaye TV ak Fawaaidou Daarayni TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare mel ni tey jii ñoo ngi fii ci Jaalibatul Maraaxib di bis bi nga xamante ni kuréel gii di woo Fawaaidou Daarayni dañ koo baaxoo def chaque safar bind ab kaamil maas ko def ci liñ ci war a def lépp jébbal ko Sëriñ Muntaxa waaye tamit di ko def ci ndigalu Sëriñ Muntaxa ak ci ndigalu Sëriñ Jiili Koso mi nga xamante ni moo jiite mbooleem Fawaaidou Daarayni fi ñu nekk nag mooy makkaanu soxna yi nga xamante ni ñoom tamit ci liggéey bi lan taxawaay bi nga xamante ni góor ñi am nañ ko ci ñoom tamit noonu lañ ko ci amee ki ñu taxawal nag di soxna Ami Seex moom mooy ki nga xamante ni moo jiite mbooloom soxna yi ñu bëggoon koo laaj maanaam organisation soxna yi ci wàllu mbind mi nan la demee ak tey ñoom ban yëg-yëg lan am ci bis bi soxna Ami Seex ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di fay nuyoo te di leen delloo ziar waa Fawaaidou Daarayni TV ak waa Daaru Ndiaye TV di leen dalal ci jotaay bu sell bi ngeen ñu fekk. jërëjëf soxna Ami Seex ci nuyoo bu am solo bi sunu première question rek mooy organisation bi nga xamante ni ci wàllum soxna yi ci mbind mi naka la demee ak tey ngeen maanaam ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi ndax lu mel ni bind ab kaamil ci benn bis maas ko ci benn bis xëy na ci yoonu murid lan koy dégg yàlla dogal na yéen ngeen bokk ci ñi nga xamante ni yéen a koy taxawee tey maanaam ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi. waa yëg-yëg bi nga xam ne moom lañ am ci bisu tey bi yëg-yëg bu kawe la boo xam ne maanaam lu kenn mënta misaal la daal ndax bind kaamil ci benn bis dafa doon lu yéeme loo xam ne xëy na dañ kaa baaxoo def moo tax ñu yaakaar ne doon na lu yomb waaye ñi nga xam ne mosuñu koo gis wala mosuñoo fekkee fuñ koy defee buñ ko gisee mbir mi dina màgg ci ñoom lool tey nag nekkul ne tey lañ ko njëkk a def tey mooy juróomeelu yoon bi nga xam ne ñu ngi amal lu mel ni fii ci kër sëñ Hamzatou Mbacke ci kilifteefam ak ci ndigalam fi lañ koy amee. jërëjëf soxna Ami Seex yaakaar naa ne wax nga ko taxawee ab kaamil bind ko ci benn bis yombul waaye tamit képp koo xamante ne xëy na yàlla tawfeexal na la nga bokk ci ñi koy taxawee war ngaa sant bu baax a baax. léegi ñu bëggoon a xam soxna yi maanaam ci wàllum mbind mi maanaam naka lay demee kenn ku ci nekk maanaam ci lan lay bind am ndax ñëpp maanaam alxuraan yi la ñu bind wala
mel na ni seetlu nañ fi ñuy bind xasida organisation boobu naka la demee. waaw organisation ci lu jëm ci wàllum mbindin comme kaamil bi niñ ko waxee kaamil bi ay góor ñoo koy bind ak ay soxna yi lañ beral fii góor ñoo nekk fee ni mu amee ci góor ñi tamit ñuy bind ci kaamil bi noonu lañ tànnee ci soxna yi ñuy bind ci kaamil bi waaye nag comme ci tànneef bi boo xool góor ñi ak jigéen ñi góor ñi ñoo ëpp fuuf ko soxna yi parce que loolu dañ ci bàyyiwaale xel différence mbind mi entre mbindu góor ak mbindu jigéen léegi nag ci mbooloo mi dañoo xool saytu mbind yi nga xam ne ñoo gën a moxtaare suñ ko mën a waxee noonu ci mbindu soxna yi ñooñu lañ boole ci kaamil bi ñi ci des dañuy bind Taysiirul Asiir ak Ikfini moom la yenn ci soxna yi bind ñii kaamil bi lañuy bind ñii dañuy bind Taysiir ak Ikfini. macha allah jërëjëf soxna Amy Cheikh loolu yaakaar naa ne am na solo ni ma ko waxee rek ci jigéen ñi dañuy tànn ñi nga xamante ne xëy na ñoom la seeni loxo gën a rafet ñu féetale leen mbindum alxuraan mi ñi des ñi bind lu mel ne ak xasida lu ci mel ne Taysiirul Xasim ak Ikfini waaye tamit bëggoon nañoo xam liggéey bi naka lay doxee ci koo xamante ne xëy na gis na liggéey bi xemmam ko am yéene tàbbi ci ndaka ci wan yoon lay jaar ba tàbbi ci liggéey bi. waaw képp koo xam ne daa gis liggéey bi xemmem ko te bëgg cee tàbbi te muy liggéey borom Touba. rawatina dañuy jiital ci moom mu doon koo xam ne bindkat la. ndaxte kuréel gi li ci jiitu mooy ay bindkat lañ. doonte am na ñeneen ñoo xam ne dañoo bokk ci yeneen commission yi di ko saytu di ko doxal te doonuñu ay bindkat. képp ku bëgg a bokk ci mbooloo mi da ngay comme niñ ko tàmmee di waxee rek da ngay bind Muhammadu Rasulullah ak Soxna Ilaahi nga jokkoo ak yenn ci numéro yi nga xam ne ci la ñuy tàbbee ci mbooloo mi su ko defee boo ko jàllalee di nga mën a tàbbi ci mbooloo mi ak dagg carte membre boo xam ne 1000 francs lañ koy daggee. jërëjëf mu mel ni xëy na leeral nga yoon loolu mooy yoon wi ñu jaaree ba tàbbi ci liggéey bi waaye tamit bëggoon nañoo xam notionu mbooloo ndax xëy na amaana ñëpp bokkum fu dëkk wala gisee gi amaana li mu am bëriwul maanaam loolu saytu gi naka lay demee ak naka ngeen koy coordonné ci seen biir. waaw ni ñu coordonné dajalo bi nga xam ne moom la mbooloo mi di dajaloo fii loolu yàgg nañ kaa def doonu la première fois ñu kii fii ndaxte mbooloo mi dañuy toog ay léeg-léeg dañuy toog ay diir woote jotaay boo xam ne dañ koy am ngir maanaam soññante ci suñu biir soññante ngir gën a jàpp mbooloo mi soññante ngir gën a am positif ci mbooloo mi comme bu ñu fekkente ne daje bu mel ne bisu tey ak yeneen bis yi dañuy wax ne telle heure la ñuy tàmbali liggéey bi su ko defee ñëpp teew ci bërëb bi nga xam ne fa lañ war a defee liggéey bi kenn bañ a tardé comme par exemple bisu tey bi jumaa ji lañ doon daje bu mën a déparé foofu ñëw fi nga xam ne moo di Jaaliba waxoon nañ ne ñëpp na fa leen julli suba fekk te alhamdulilah daanaka ñu ci ëpp ñëpp fekk na julli suba fekk na leen fa ba ñu mën a am ak nosu ñun ñëpp dugg ci maanaam orwaay yi nga xam ne moo ñu mën a indi ba fii ba tey ñu teel a agsi tàmbali liggéey bi te dara tardé wu. macha allah loolu yaakaar naa ne am na solo lool ni ngeen koy coordonné ci seen biir waaye tamit mel ni seetlu naan fee ci benn bërëb ñenn ci soxna yi mel ni ñoom dañoo féetoo durus bi ak njàngum alxuraan bi ñoom itamit ndax ci mbooloo mi lan aju. waaw ñooñu ci mbooloo mi lañ aju. ñooñu ay bindkat lañ sax waaye c'est que maanaam lim bi nga xam ne ñoo war a bind dañ kaa limité tey. ci nombre de personnes yoo xam ne ñoom dañooy bind. ñoom am na ci ñu mën a bind. am na ci ñoo xam ne tamit doonuñu ay bindkat dañoo bokk ci mbooloo mi noonu rek ngir am yéene bokku ci. léegi nag mbooloo mi tey dañoo organisation ak wàllum organisation ñi nga xam ne ñoo yor organisation ñoo tànn ñenn ci mbooloo mi ne ñii ñooy bind. lii la ñuy bind su ko defee ñi ci des nag moom dañ leen teg yeneen kii nga xam ne duñ bind daal ngir gën a mën a maanaam saytu doxalinu mbooloo mi ak liggéey bi lépp mën a jaar yoon ndax mbooloo mi yëpp bu ñu àndandoo di bind buñ paree duñ xam duñ mën a saytu liggéey bi yëpp daal. su ko defee ñoom am na ñoo xam ne ñoo doon jàpp ci organisation bi ak communication bi ñu ci des ñenn ci soxna yi ñi nga xam ne nag binduñu ñoom ñoo doon fee durus sañ fa ay kaamil ak ay xasida moom lañ jagleel fee preuve bi ngir mën faa durus. macha allah loolu yaakaar naa ne am na solo lool ni ma ko waxee ci seen biiri kàddu mbooloo mi nekkul ne ay bindkat rek waaye am na si ñoo xamante ne ñoo féetewoo wàllum alxuraan bi am tamit ñu féetewoo organisation bi am tamit ñoo xamante ne ñooy durus xasida yi loolu ma nekkoon kàddu yi jëwrin soxna yi di ko wax soxna Amy Cheikh yaakaar naa ne lii taxawaay la bu rëy ci yoonu murit boo gisee ay jigéen ñi maanaam di bind alxuraan ak xasida loolu yaakaar naa xëy na ci yoonu murit lekk lan ko mën a gis waaye loolu nag fayuk sëriñ bi la kon loolu lañ leen indiloon mu nekk kàddu soxna yi di leen jaajëfal bu baax.
boobaa léegi yàlla def liggéey bi ñu nekkoon ci faneen waaye mel na ni nekk gi mu ci nekkoon ñun moom lañ ci nekkal moom tamit nekk gi mu ci nekk ñun la ci nekkal. am nañ mbégte lool nag ci daje gii nga xamante ni daje nañ ci biir Fawaa'id Daari muy bindikati borom Tuubaa yi rawatina nag ñu ñëw fekk ñu ci barab bu tedd bi muy këri Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Chouaïbou moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa ardaahu waaye fekkaat ci bisu bii nga xamante ni bisu màgg la muy bis bi ñuy bindal Serigne Touba kaamil boo xamante ni mën nañoo wax ni bi ñu sëlmalee fajar lañ ko tàmbali ndax bi ñu sëlmalee fajar ki nga xamante ni moom mooy jëwriñu daayira bi muy Serigne Jili Koso mooy ki njëkk a bind ci kaamil bi nga xamante ni bi ñuy àgg ci fanweer fukki waxtu ak benn 11h mën nañoo wax ni kaamil bi noppi na nga xamante ni waxuñu bis waaye mën nañoo wax ni di ko commencé ji 7h daanaka ba 11h kaamil bi noppi na kaamil boo xamante ni bind nañ ko lu mat ñetti waxtu topp ko xool ko maas ko suqi ko def ko lépp ba nga xamante ni incha allahu taala ñi ngi àgg ci catal topp mi te loolu lépp fi ngeen ñëwee mel na ni fa lañ doon bëgg a leerale mbooloo mi ni leen kaamil bi mat na kon yéen dafa mel ni loolu ñi wax ni barakatul amali fi nihaayati yi loolu suñ ci waa doon ñaan wa hab lanaa husnal xitaam ngeen ñëw ci mujj gi kon loolu mel na ni yéen fekk ngeen mubaarakul ibtidaa waaye fekk ngeen tamit maymunul intihaay loolu nag dañ koy wax alhamdulilahi rabbil alamin loolu li muy wane mooy loolu ngeen nekk muy yaatal mbindum alxuraan bi ngeen ñëwee fekk si Fawaa'id Daari dafa mel ni ñaari liggéey yooyu benn liggéey la ñun dañuy liggéey yéen ngeen di yaatal kon loolu ñaari liggéey yooyu benn la nekk gi nekk benn nag moo waral ngeen yëkkati seen alal yëkkati seen i jëmm te bu ngeen yebaloon kenn rek mu doy sëkk waaye jataay bu am solo bi délégation bu am solo bi waaye li ci gën a am solo nag alxuraan ju tedd ji ngeen yëkkati tekk suñuy loxo ndax kat loolu mooy li ëpp solo ndax Sëñ Tuubaa lépp luñ ko masaan a jox du ko laal ak loxoom alxuraan rek la daan jël teg ko ci loxoom teg ko ci dënnam loolu nag kon ñoo ngi leen ci sant ci yittewoo gi ngeen yittewoo alxuraan ndax alxuraan kat mooy li nga xamante ni mooy lépp Sëñ Tuubaa mooy alalam moo doonoon ab doctoram moo doonoon léppam kon ku ci nekk di ko liggéey jàppal yaa ngi ci toolu sëriñ bi nga xamante ni moo ko gënal kon noo ngi leen di sant ci turu sëriñ Jili Koso noo ngi leen di sant ci turu Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xamante ni moom dafa mel ni lëkkaloo gi am ci aw turam ak alxuraan loolu damay wax ni bis bu nekk secret la wajaal bi jaahil Muntaqa xayaati raayat alquraan sal xayaati loolu fekk Cheikh Mamadou Mountakha nekk xalifa Sëriñ Tuubaa loolu kon yéen a ko ci nekkal sàmm gi muy sàmm alxuraan yéen a ko ci dimbali kon loolu ci turu Fawaa'id Daari noo leen ci sant di leen gërëm ngeen yokkaat ci nag yëkkati addi ju doy téeméeri junni teg ko ci loxol Fawaa'id Daari dafa mel ni bis bu doon fukk la def ngeen la ci ëpp kon loolu ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm waaye da ngeen xam ne rek ñun yéen la ñuy liggéeyal yéen tamit ñun ngeen di liggéeyal kon li ci am solo mooy liggéey bii ñu yàgg koo fekke yàgg koo ànde di ñaan tamit lépp loo xamante ni yittewoo ngeen ko ci biir Fawaa'id Daari ñoo ngi ñaan ngeen jokkoo ñi nga xamante ni kenn ci Cheikh Ahmadou Diakhaté sëñ Ibrahima Lo mi yor mi nga xamante ni moo yor alaaxaat xaariji ak ku ngeen ci mën di jokkoon ba lépp lu ngeen yittewoo ci liggéey bi incha allahu taala ñu mën koo àndee ndax buñ ko àndee day gën a rafet gën a jekk gën a jub te loolu kenn rek lañ koy defal moo Cheikh Mamadou Mountakha waaye daal ngeen xam ni kàddu yi mu gudd mu gàtt sant nañ bu baax a baax a baax lépp loo xamante ni daal def ngeen ko ci muy alxuraan muy alal yal na ngeen ci làq ngërëmal alxuraan ngërëmal alxuraan bu ko ci làq ci ngërëm Sëñ Tuubaa kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kon su ko defee si Amadou Khadim nga def ñaan ñu yëkkati jotaay bismillah يغسل مدين
Assalamualaikum warahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen nuyoo fii ci Dialibatoul di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Sëñ Tuubaa ku ne xam ne Fawaa'idu Daarayni di bind ko ci borom Tuubaa yi saa bu weer safar teroo rek am nañ kaamil buñ baaxoo bindal Sëñ Tuubaa def ko addee Sëñ Tuubaa waaye waajale ko màggal ko borom Tuubaa gi ñu dëgmal tey ji ñu dajee fii fas yéene jëmmal liggéey boobee tàmbali ko ci fajar bi ñu jullee fajar départ bi maaja ban ñii mbind mi sori na wala noppi na ñu ngi sant Cheikhul Khadim bu baax kon dañuy fas yéene ànd ak sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane bi nga xam ne moo jiite toppkat yi ànd ak sëñ Maxtaar Diop ak suñ waajur sëñ Suwa Dieng mu leeral tolluwaayu liggéey bi ak naka lañ ko organisé ba liggéey bi toll fii sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane bismillah. Soxna asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara baax di am mbégte ci bis bu mag bi nga xam ne yàgg nañ ko taxawee muy Fawaa'idu Daarayni bindikati borom Tuubaa ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha tuddee yàlla na fi yàgg lool te wér ci kilifteefu Sëriñ Jiili Mbàkke Koso nga xam ne moo ñu it la waaye bu dee ci wàllu président bi sëñ Mbacke Seye jiite ko ak ñu ko àndal ci liggéey bi yàlla dogal li ñuy tuddee wàllu lajnatu muraaja wa tasxiix muy ñeere wàllu topp bi gannaaw bi bindee ba noppi mu jiite ko ak ñu ko àndal ñëpp muy salle bi ñu fi toog na mel ne liggéey bi naka jekk daanañ ko organisé bu jaar yoon waaye ren ji moom wax dëgg yàlla mel ne la gën naa jaar aw yoon ndax mbir mu ne rek waxtu saa su ci yàggee da nga koy gën a jàpp gën a xam moo tax bi nga xamee ne liggéey bi duñ koy waaj saa suñ duggee weeru safar ñu bindal Sëñ Tuubaa ab kaamil ci benn bis di ko royee mag ñooñu ko doon bindal ci ndigalam loolu luñ baaxoo def la ren nag biñ jibee yëf yi bi ñu waxtaanee gis ne war nañ ko gën a mën a organiser waat bu baax a baax maanaam ñu séddale ko ay commission mais am na commission boo xam ne ñoom lañ tuddee lajnatul ilmiya wa saqafiya ñeen lépp jëm ci wàllu xam-xam bi ak wàllu culture ñoom ñoo ko yore ñooy tànn la ñuy bind ñooy tànn fa ñuy gestoo ak kan la ñu war a gestoo ak doxalin ak tëralin ci biir lajna boobu mu am lajnatul muraaja wa tasxiix mu jiite ko am na lajnatu tanzim muy commission d'organisation am na lajnatu i'lam muy commission de presse communication et presse am na it maanaam lajna boo xam ne ñoom ñoo yore wàllu diggante carte membre xëy ci aju ba ci soxna yi noonu am ci góor ñoo am ci soxna yi waaye ci wàllu topp bi nga xam ne moom lañu jiite bi nga xam ne ñii tànn bind am na lañ wax ne ñoom ñooy lajnatul xubara ñii tànn bind xam ne ñoom képp koo xam ne yónnee nga sa mbind ñu ngi koy tànnee ci bu dee ci alxuraan da nga bind Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci xasee nga bind xasida saani ilaahi yónnee ko ñi nga xam ne ñooy tànn bind ñu dugal ko ci groupe boobu saytu ko ñu ko wër saytu ko ba xam ne yow mi mën ngaa bokk ci équipe sàngam niveau 1 2 ba 3 ñoo xam ne ñooy catégorie 1 ñoo gën a mën a bind 2 topp ca 3 topp ca kenn ko niveau sa niveau mbind fa nga toll rek foofu lañ lay boole ko defee nag tàmbalee sélectionné ne ñiy bind kaamil bi ñu koy bind dañu xam ne kaamil bu mel ne kaamil Baye Moussa Dieng wala sëñ jëm wala sëñ nangam ñu xoolee kaamil man ñaata safxa la ñaata page la ñoo xam ne page bu ne ñaata nit ñoo ko war a bind nit ko ñuy jox ko diggante juróom benni paas xanaa ñetti fay lay am juróom benni paas dañuy daal di xam nombre de paas yi xam nombre nit ñi ko war a bind xam itam place yi nga xam ne kenn ku nekk da ngay am sa numéro nga xam ne tey kii muy numéro bii ngay seen 110 moo am ca place foofu la toogee boo demee ci sa yaada gam toog numéro boobu ngay fekk moo tudd sëñ diw nangam numéro téléphone da cay nekk
la muy bind day tàmbale ci safa sàngam maay xët sàngam ba xët sàngam loolu lay bind bu defee loolu bu ñëwee jóge fa mu ñëw waaye day fekk ñu tegal ko fa jukkee ba muy gestool kayit ga muy bindee tegal ko xalimam ak daam ak lansetam ak bigu maasam lépp nga xam ne fi mu toog moom na ko suñu tuwaa daan defee rek ñooy bindloo kenn boo xasee dugg ci néeg bi ngay binde dara duut la fekk du génn di ko wuti noonu lañ koy defee bu ko defee am na ñenn ci biir ñoo xam ne nii ñooy toppatoo mbind yi noppi bépp mbind mu noppi rek maanaam ñu tàmbalee numéro 1 ba 50 am na ku koy saytu ku noppi moom koy jox 51 ba 100 noonu 101 ba 150 151 ba 100 ba 200 ba noonu lañ ko def ba ni mu jeexee rek kenn ko loo ngay say bu ñëwee nag fii lay jaar fi ñu koy topp bu dee ba accès fii ci ñun ñu yore jiite kii bi ñu joxe jukki yi ñi nga xam ne ñoom mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo koy topp kenn ku ñu jox boo noppi rek nga dellu si waat jukki bi ñu bind ci ne soxeexa soo amee ay mulaaxabaat daañu bind yiñ ci seetlu maanaam xëy na masque yi da koo teg fu mu ko war a teg wala mbind mi daa jalgate ba mu ëpp wala daa sew ba mu wala daa dijj ba mu ëpp wala daa fàttee numéro def numéro wala daa fàttee def ay joxoñ fu mu nii ak xumus yi da koo fàtte lépp lu mu ci doo xam ne daal dafa am ci dafa sikk ci dafa mejj ci mbind mi rek mu laa xalaat dañ koy def fii boobaa bindaale turu ki ko bind maanaam safa bi mu bind numéro téléphone am raq fa mu toog place ba mu toog ñu bind ko numéro ba def ci la nga xam ne mooy mu laa xalaat yi ñu seetlu ci ay mbindam loolu bu ñu noppee nag bu lañ ne saxaafee nañ bu ñu toogee loolu lañ leen di jébbal day ñu toog jàmbaraat loolu bu dee ko ñor orienté ci nangam ne ko yow kat sa masque yi da nga koo teg foo ko war a teg dee ko te nangam waaye sa mbind mi daa sew wala sa mbind mi daa dijji wala sa xëcc yi jalgati daa ko wala xaraf yi daa tooñ morom ja xëy di mel noonu loolu lépp dañ koy saytuwaale bu defee day delluwaat ci bindoon mbind mi ñu orienté ko ca ba bu ëllëgee mu bàyyi loolu xel day dem ba bu nekkoon niveau 3 day dem mën naa yéeg niveau 2 wala niveau 1 bokk ci ñi dàq bind loolu daal mooy saytu gi nga xam ne moom wax dëgg yàlla ren noonu lañ koy saytoo ci wàllu topp beeg wala lépp nga xam ne lépp day delluwaat ci biir mbooloo mi macha allah sëñ Mouhamadou Yacine si kàddu yi leeral organisation bi liggéey bi ak ni ñu ko defee ku ne xam na ne loolu organisation dëgg lay laaj mel na ni nga ko waxee ci mbind mi ndax toppkat yi kenn ku ci ne day dikk toog suñ dikkee ñu séddale jukki yooyu waaye la niñ ko séddalee si mbind mi kenn ku ci ne day am lu muy topp mooy jukki bi def nañ si tur sëñ Mbacke Diouf moo ci nekk numéro téléphone ak fa mu tàmbalee fa mu yem ndax su ngeen noppee da ngeen koy dajalewaat kenn ku ci ne isib lay topp wala nisib lay topp wala nombre de ñiy topp ñaata nit leen. waaw fi mu toll nii ñi nga xam ne ñoom ñooy topp fi mu toll nii 50 personnes ci lañ tolloo moom lañ amaguñ ci liste bi donte na tey jii am na sax ñoo xam ne am nañ ay gàllankoor ndax loolu mënut a ñàkk waaye ci toppin wi jukki yu ñëw fii rek. kenn ko ne dañ lay jox ñaari jukki bu jukki bëree ba bëri su bëriwul kenn ko ñu jox la benn jukki soo ci noppee ñu joxal la beneen su dee daa bëri na par ñaari jukki lañ lay jox boo ci noppee ñu indi ko fii ni ñu koy organisé waate fii 1 ba 50 dañ koy berne moom lañ berne 51 ba 100 noonu nga bu ko defee maanaam kenn ko ne am koy saytu loola lépp luy diggante 1 ba 50 lu fi ñëw rek day féete fi nga xam ne boo noppee day neex a tegalewaat 51 ba 100 noonu 101 ba 100 ba 150 noonu lañ koy toftalee nam départ woon foofu rek noonu lay jaaree fii bu delluwaatee fii dellusiwaat fii noonu lañ koy programme xam ne suñ noppee nii rek bu yëpp yéen noppee rek da ngay jël tegale par benn rek rocc jikko yi delloo lef yi bu ko defee maanaam 15 daal dajewaat ñu def ko ci maanaam jaaxle yi nga xam ne moom lañ ko waajalee lii mën ko fee dugal maanaam ci moom la ñu waajal téere bi incha allahu taala buñ noppee am na ay fegg yoo xam ne moom mooy ëmb kayit yi door ko dugal ci biir nag noonu lañ ko amee ci kii noonu lañ ko amee ci xasida yi itam ñi nga xam ne moom ci muy diggante Muqaddamatul Xidma mooy xasida yi moo nekk ne Taysiir ak yi nga xam ne moom la soxna yi di bind loolu lu ci noppi rek am na fu ñu koy def bu ñu noppee nag saa suñ noppee ci mbind mi nag daañu ko jébbal sëñ Mouhamadou Mountakha sànq nii rek jokkoon nañu moom léegi ci salle bi mu xam ne nun dong lay nekk suñ noppee rek mi ngi nuy xaar saa suñ noppee ni muy xaar kon suñ noppee rek ci téere moom na ko mag ñi doon jébbal sëñ Tuubaa dañ ko doon jébbal sëñ Tuubaa waaye du lu am solo ndax sëriñ bi sëñ Mouhamadou leen Jóob Dagana mi ngi nettali ci Irwaa Nadim waaye am na bis boo xam ne sëñ bi génn na yor saqub kayit fekk bindkat yi fi ñu nekk mu ne leen ndax xam ngeen lii lu ma ca namm ci yéen ñu ne ko déedéet mu ne ab kaamil laa bëgg ngeen bindal ma ko ci daana ndax da ngeen ko mën ñu ne ko waaw mu ne leen jox kayit ga sëñ Mouhamadou Jóob Dagana neen ñu ne séddoo kayit ga waaye li ci yéeme mooy bañ séddoo kayit gi ba noppi kenn ku ne jël say kayit xam ne barab sàng ngay tàmbale barab sàng ngay yem daal di dem sa kër kenn ku ne sa kër nga doon bind ji
waaye nee la ca nopp la ci yéeme mooy bañ noppee ba noppi te kaamil booba weer yi daa toll ci ñaar fan ak juróom-ñaar mu ne leen bu leen na ma weer waa ngi ne mukk te néew leen ma kaamil baa ngi nii jëkk nga ne daan kaamil ci ñett fan lañ ko bind weer bisu ñaar fukk ak juróom-benn ca koor ga la xanaa ci ñett fan ci ñaar fukk ak juróom-ñeental ca bëccëg tisbaar lañ indi kaamil boobu jébal ko mu bég ca lool xanaa su mbind mu noppee ñoom nee na bañ noppee kenn ku ne fa nga toog di bind amoo benn espace boo desel fii bu baat xaj xëyit gi ca la yem képp sa morom it fa mu tàmbalee amul espace bu mu bàyyi nga ne buñ ko kuppalee mel benn loxo moo ko bind nañ ko joxe mu yim ko la ne leen ndax mas ngeen a gis kenn ku bind mbaa mu bind lu ab kaamil ci ñetti fan ñu ne ko déedéet mu ne inni la aduyu amala amilin minkum la suñu borom waxoon ne man du ma sànk jëfi kenn ku jëf daan leen kon ba booba kon loola rek mooy waxi Sëñ Muntaxa ji nee na ñun dong lay dégg ci suñu kaamil bi suñ noppee nee na mi ngi may xaar ngi di jëbal ko te mi ngi ko jëbal Sëñ Tuubaa lañ ko jëbal alhamdulilah rabbil alamin macha allah jërëjëf sëñ Mahamadou Dia Assane si kàddu yi am na solo lool yàlla nañ suñu borom defal tawfeex liggéey bi Sëñ Tuubaa saxal ñu ci ba at mu jot ñu ko man te kenn bañ a manqué ci barke Sëñ Tuubaa te liggéey bi lépp jubluwaay bi mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa sàkk ngërëmam moom mi nga xam ne ay jamonoom kat bëri na ñoo xam ne amuñu woon métier lu dul métier woo di ko bindal te seen lépp ci lañ ko ajoon kon buñ suñ borom taw feexele ñu mën a dajaloo benn bis bind ci ab kaamil ba mu àgg ñu maas ko sadda ko soq ko def si la si war a def lépp jàng ko ay yoon jébal ko sëriñ bi si bis bi loolu ak cant la yàlla nañ suñ borom saxal liñ si wut muy ngërëmal Sëñ Tuubaa yàlla nañ ko suñu borom defal si barke Cheikhul Khadim jërëjëf si Mahamadou Dia Assane ci kàddu yi am na solo lool yàlla nañ suñu borom defal dégg ak topp barke Cheikhul Ahmadul